rafetlu ànd bi kat Touba Fall FM 105.5 tënku xibaar yi mu ngoog tënku xibaar yi dañ koy door rek lu ñeel wàllum politique ginnaaw bi nga xam ne Emmanuel Macron daal na yëkkati ay kàddu jubali ko si base militaire étranger yi nga xam ne nag ñu ngi koy tàmbali yëkkati ci diwaanu Afrique daal nañ xam ne ni pays yëpp daal nañ koy prévenir wala sax daal di collaborer ak ñoom ba mu des ñi nga xam ne ñoom ñooy waa diwaanu Tchad ak waa diwaanu France daal nañu nemmeeku ci ab poste it ku ci mel ni Ousmane Sonko di premier ministre bu diwaanu Sénégal waaye tamit nekk jiituma Pastef daal dina yëkkati ay kaddu daal di démentir yooyu les kaddu yi nga xam ne nag moom la Emmanuel Macron daal di yëkkati waaye tamit daal di xam ne ni ñoom tamit daal dinañuy am ab droit daal di conserver seen ab souveraineté comme yeneen pays yi fu mu toll nii nag daal di xam ne ni ki nga xam ne moom mooy Emmanuel Macron daf ko daal di yëkkati ngir daal di intimider yeneen pays yi nga xam ne nag ñoom ñooy pays africains yu ci daal di des fu mu toll nii daal dina jàpp di ku ne mën ngaa jël sa droit ngir daal di préserver sa souveraineté. mu ngoog mu mel ni ci boobule information la ñuy daal di descendi ba léegi boobule interview wala sax kàddu yi nga xam ne moom la Emmanuel Macron daal di yëkkati jubali ko nag ci waa France ak dëkk bu ci mel ni waa diwaanu Tchad nag ginnaaw bi nga xam ne ni premier ministre Ousmane Sonko daal na ci andi ab réaction du moom dong ci daal di dem fu mu toll ni ku ci mel ni nag Guy Marius Sagna di ab député waaye tamit muy leader bu mouvement Frapp France dégage moom moomu nag daal di nay estimé nag ni fu mu toll ni Afrique nag amul lenn li nga xam ne nag moom la daal di war a mën a remercier waa France comme ni ko Emmanuel Macron daal di waxee nag fu mu toll nii nag Guy Marius Sagna daal dinay jàpp ne nag ni Sénégal ak Afrique yépp dañoo war a jël seen ab souveraineté waaye nag amuñu benn kàddu bu ñu yëkkati jubali ko ci waa France surtout nag di leen daal di remercier ndax amuñu lenn li nga xam ne nag defal nañ ko waa diwaanu Afrique fu mu toll nii nag moom nag daal nañ xam ne ni amuñu sax ab négociation wala sax ay kàddu yu ñuy daal di jël ngir daal di leen daal di rafetal boobule génne bi nga xam ne nag daal nañ koy génne base militaire étranger yi nga xam ne nag ñoom ñoo daal di nekk fi nga xam ne nag moom mooy diwaanu Sénégal ci loolu yi daal nañ xam ne ni comme ay kàddu yi nga xam ne nag mën nañ ko employer jamono ji nag muy France dégage comme nu ñu daal di duppee rek seen ab mouvement fu mu toll nii daal nañ xam ne ni amuñ ci benn regret ci loolu it daal nay félicité ñi nga xam ne ñoom ñooy dirigeants africains yi ngir ñu daal di prôné ngir wàllum indépendance waaye tamit wàllum souveraineté fu mu toll nii nag daal di nay rafetlu taxawaay bi nga xam ne it pays africains yi ñu ngi koy tàmbali di ko taxawee. mu ngoog dañuy desandi ba tey ci wàllum politique ginnaaw bi nga xam ne ni ki démb rek ci altine bi yemoo ko 6 janvier muy juróom benn fan ci weerum janvier ñu daal di amal cérémonie de prestation de vœux bi nga xam ne nag président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye moom moo ko daal di amal nekkoon ni tamit ministre des transports ministre des infrastructures des transports terrestres et aériens ci loolu it moom nag daal di nay formuler et vom daal di ñaan nag at bi nekk atuma jàmm atuma naataange ci loolu daal dinañ xam ne dañ daal di wéyandi di daal di amal ab dialogue bu am solo maanaam ab wéccante kàddu muy ab waxtaan ngir daal di mën a wéyandi nag mën a contenir wala sax di daal di mën a wéyandi ci dimension bi nga xam ne nag waa Sénégal si la ñu daal di nekk muy pays démocratique fu mu toll nii daal di xam ne ni ab dialogue rek moom moo ko daal di mën a gën a dëggal ci loolu it mu daal di yëkkati ay kàddu cant daal di koy jugali ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy population waaye tamit daal di leen ñaanal ci atum 2025 bi ci loolu it moom daal dinay ñëw it tamit ci ay réalisation wala sax ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Sénégal daal dinañuy ñëw ci ay réalisation yi nga xam ne nag fu mu toll ni président de l'Assemblée nag moom moo ko daal di taxawal wala sax ci bu mu nekkee président de l'Assemblée nag lañ ko daal di voté nag fu mu toll ni muy suppression lu ci mel ni CESE ak lu ci mel ni HCCT ak lu ci mel ni it LFR 2024 ak lu ci mel ni LFI 2025 fu mu toll ni daal nañ xam ne ni nag ci bu mu toggee sa assemblée nationale la ñu daal di voté nag wala daal di installé li nga xam nag moom mooy haute cour de justice fu mu toll nii yooyu les réalisations nag la ñu daal di amal ginnaaw bi nga xam ne ni El Malick Ndiaye moom moo daal di nekk président de l'Assemblée nationale.
ma ngoog dañuy desandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi daal di àddu ci leneen ginnaaw bi nga xamee ni ab grève bu métti métti lañ daal di nemmeeku woon sa université Assane Seck loolu nag mu daal si loolu ñu daal di joxe woon ab ndigal ngir daal di tëj li nga xam ne nag moom mooy université Assane Seck bi nga xam ne moom moo daal di nekk sa diwaanu Ziguinchor loolu nag daal di amoon niki ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weerum novembre si atum 2024 maanaam le 29 novembre 2024 ci loolu it ñu daal di nemmeeku woon ay violence ci boobuli université loolu waraloon nag ñu daal di tëjoon boobuli école nag jamono ji nag daal nañu xam ne ni ki démb rek ci altine bi la ñu daal di ubbiwaat boobule école waaye nag ñu bëri ci élèves yi nag nemmeeku leen foofu ci loolu nag it ginnaaw bi nga xamee ni daal di nañuy interroger kenn ki nga xam nag moom moo daal di nekk lettre moderne moom nag daal di jàpp ni jamono ji nag lenn rek moom moo waral nag élèves yi wala sax étudiants yi jàng si wuñu nag muy ñu ci ëpp nag amuñu xaalis jamono ji si ku ci mel ni nag Chérif Koli moom moomu nag ginnaaw bi nga xamee ni it moom it tamit lettre moderne lay daal di def moom moomu daal di nay àddu it jamono ji lan moo waral nag ñu ci bëri ñëwuñu jàngi si nag dañuy daal di xool ba xam ndax cours yi ñi ngi wëyandi di am waaw wala déet maanaam dañoo daal di toog rek ngir daal di observer moom it tamit daal di xam ne ni surprise bu mag a mag la daal di am ginnaaw bi nga xamee ni daal di day dugg ci classe yi gisul fa kenn waaye tamit gisul seeni professeur te ñu waxoon leen ni tey la ñuy daal di reprendre loolu nag nekk lu ko jeexal ci loolu yi daal di nga xam ne ni dina daal di toog daal di patienté ba xam ndax cours yi dina am waaw wala déet. mu ngoog dañuy desandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi daal di àddu ci li nga xam ne nag moom mooy làkk-làkk bu amoon ni ki 12 décembre fële sa diwaanu ñàgg ginnaaw bi nga xamee ni ñaari couple nag ñoom ñoo ci benn couple ñoom ñoo si daal di ñàkkoon seen ab bàkkan fu mu toll ni ni ki barki démb rek la kenn ki ni ki démb rek la ki nga xam ne moom mooy wuyoo ci turu Fatou Sow muy seen ab jànq nag daal di génn àdduna ginnaaw bi nga xamee ni loolu nag daal na ko provoqué woon ab làkk-làkk bu métti fu mu toll ni nag moom it tamit daal dina ci ñàkk bàkkanam muy ñetti nit yi nga xam ne nag daal dinañuy ñàkk seen bàkk si boobule làkk-làkk ci ay témoignages nag daal dinañuy gis ni daal dinañuy xamle ni borom këram nag moom moo daal di provoqué boobule làkk-làkk ngir faat ki nga xam ne moom mooy soxnawam ci noonu it daal di xaru moom moomu nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne it ki nga xam ne moom mooy jànq bi moom moo ko daal di avoué woon avant muy génn àdduna muy ay audio yi nga xam ne nag jamono ji daal nañ koy wane ni kiy démb rek ngir daal di mën a leeral boobule mbir. ngoog bàkk bi jib na xibaaru bitim réew fële sa diwaanu Ghana foofu nag daal nañ xam ne ni ginnaaw bi nga xam ne ni daal dinañuy élire ni ki 8 décembre bu ñu daal di weesu nag ki nga xam ne nag moom mooy seen ab njiitum réew ci loolu it daal dañuy xam ne ni nag fu mu toll ni nag opposition jeune Muxama moom moom nag ni ki tey rek si talaata bi yemoo ko juróom-ñaari fan ci weerum janvier fële sa diwaanu Accra lay daal di prêter serment fu mu toll ni nag daal nañ xam ne ñi ngi daal di xaarandi ay question yu bëri nag mu daal di ci àddu ci loolu it dal nañu gis ni priorité bi nag muy mu daal di àddu nag si crise économique bi nga xam ne nag moom la ñu daal di nemmeeku fële sa diwaanu Ghana ci loolu it daal di ci andi ay solution ci loolu it ci thème yi ñi ngi daal di xaarat ni nag mu daal di àddu ci li nga xam ne nag moom la daal àddu nag ci wàllum campagne yu ñu daal di weesu. mu ngoog mbokk yi lee fi ruusoon ci xibaar ci kàddu gi Adama Faye Ndiaye feggoog Mourtala Sow si xarale bi yàlla borom jàmm ko may jàmm nga am jàmm yàlla nañu yàlla may talaatab jàmm di leen jox dig daje bu suba incha allah si seen tënkub xibaar boobu ak léegi wéyandi leen ak i programme Touba Fall FM 105.5.